soxna Penda Diop nag moom la sëñ Tuubaa defaloon wasiya bu siiw boobu muy wasiya Penda Diop te mooy bismillahi rahmaani rahim xaala taalibullahi wa rasul arraji minhuma rida wal xabool yuusi muridatahu sawjata ammihi Penda Diop xafarallahu lana wa laha wa maha anna wa anha kulla zanbin waxub sëñ Tuubaa dafa tàmbali wasiya ba ne kii wax mooy kii sàkku yàlla akub yonentam te yaakaar ci loolu ngërëmal yàlla akuk nangu yàlla nangul ko ca moo doon dénk de taalibeem bu jigéen bu ñuy wax Penda Diop di soxna ci bàyyi taxam mooy bàyyam bu ndaw boobu nag mooy sëñ Mbàkke Kajoor ne naan yàlla na yàlla jéggal ko te faral ko bépp bàkkaar ak bépp sikk wasiya ba nag ma ngi ko tàmbalee alayki bi sabri wa taqwa rabbuki fii sirri wal jahri fa yaxfir laki ma nga tàmbalee moom sëriñ bi ne ko maa ngi lay dénk